bisbil qadimi barkeb aji màgg yi xamdan wa sukuran li seexina wa wasilatina wa kulliyatina xuna waxana borom tuuba aji màgg yi wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina fihi qurwatina maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp baabil muridin waa daara ji maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar seen mbokk soxna maam Jaara ñoom ma Fatihal Bichri moo leen di ziar lu takkoo takk di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay di amaan mbégte ak kontaan ci tàbb ci waat ci biir daara ji waaye di jéggulu bu baax a baax di ziar tey ñaanal suñu mag jooju fi bàyyi ko Serigne Ndonga Ndiaye ndeysaan di mag ci ñun waaye tamit di wayjuru Serigne Alla Ndiaye mi nga xam ne moo nekk ci biir daara ji ak soxna Seynabou Ndiaye mi nga xam ne moo fi tàbbi si démb ndeysaan ñu ngi leen koy jaal bu lu takkoo takku waaye tamit di ko jaal suñu bopp di ko jaal waa daara ji yëpp rek ndeysaan di ñaan borom Tuuba teeru ko teral ko te oyofal suuf si kawam ndeysaan ñu ngi koy ñaanal bu baax di sàkk waa at bi tamit ñëpp ñaanal ko kon bisimilah ñu fas yéene dugg si ci biir émission bi bismil xadimi kon ñu fas yéene commencé ak yéen émission bi tey nag ñu fas yéene waxtaane soxna muslimatu Mbàkke bintul xaddim ndeysaan bokk ci leeri sëriñ bi waaye tamit doonoon jàmbaar lool nag ndeysaan tey nag ñu fas yéene cee feeñal suñu yéene rek ndeysaan ci liñ ci jot a takku su ko defee ñu ànd ak yéen ci émission bi soxna muslimatu Mbàkke bintul xaddim ndeysaan soxna musli waajuram bu jigéen mi ngi tudd soxna Faati Tuuti Jóob moo nekkoon waajuru soxna musli ndeysaan waajuram bu góor moom suñu jàmbaar jala Seexul Xaddim soxna musli mi ngi gane àddina yamook fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmu ndeysaan ci atum 1337 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee si midaadiya ndeysaan mi ngi yamook si weeru décembre 1918 waaw bu dee si midaadiya lañ ko takk ndeysaan mi ngi ganee te àddina ci daam xaalimul xabiir ci la soxna musli ganee àddina waaye tamit bi muy ganee àddina mi ngi fekk ku tedd ki njaareem boobu jugeegul njaareem ndeysaan ci misaal daf leen wax ne leen gan googu di ñëw de mu laajte ñu ne ko jigéen la mu daan ne ci góor lañ ko misaalee moom sëriñ bi nee na soxna musli suñu borom ci góor la ko misaalee bi muy ñëw ndeysaan ginnaaw bi la laajte nag ñu ne jigéen la ndeysaan boobu mi ngi fekk sëriñ bi njaareem ndeysaan kon soxna musli mu teel a wane boppam ci ni nga xam ne ni la yéemee waajuram woow di Seexul Xaddim ci kiimtaan gi nga xam ne wane na ko ndax dégg nga lim leen wax ndeysaan soxna musli nag sëriñ bi nekk njaareem biñ demee ba soxna musli mu joxe turam wu sell woowu bi ñu demee ba mata dal jàng ndeysaan sëriñ bi dane indil leen ma ko fii ma dalal ko jàng waaw soxna musli sëriñ bi moom moo ko dalal jàng bim ko dalalee ba mujj gi ci la ko jox sëriñ daam Abdourahman Lo moom moo jàngal soxna muslimatu Mbàkke ginnaaw bi ko sëriñ bi dalalee ba pare sëriñ daam Abdourahman Lo moo yeggale njàngum soxna musli Mbàkke ba mokkal alxuraan ba tari ginnaaw bi la ko jox sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moom moo ko jàngal xam-xam moo jàngal soxna musli Mbàkke xam-xam ndeysaan ba jóge ci ay loxoom moom la ko ku tedd ki boole loon ndeysaan sëriñ bi tamit ginnaaw bi soxna musli jaaree foofu mu xamaloon tamit sëriñ Modou Moustapha ndeysaan taawam ba nga xam ne dafa jaayoon njureel gépp jënde ko taalibe mu xamaloon ko ne ko boo demee ba soxna musli mën a dem kër nang ma ko joxal sëriñ daam Abdourahman Lo mi nga xam ne moom moo ko jàngaloon alxuraan
mu sëriñ bi sàkku ñu jox ko bi mu matee dem kër. bañ demee ba soxna musli mata dem kër sëriñ Modou Moustapha jël ko defe ko noonu ko woy juram ba waxee woon mu jox ko sëriñ Daam Abdourahmane Lo ci atum 1933 ci la ko jox sëñ Daam Abdourahmane Lo. ndeysaan ginnaaw ba ñu am ci ñetti bant ku ñuy wax sëriñ Moustapha Lo ak sëriñ Fadilou Lo ak sëriñ Lamine Lo moom la am ak sëriñ Daam Abdourahmane Lo. ñetti leer yooyu la soxna musli am ak moom. ndeysaan ginnaaw bi nag ci la wàcc 1943 ci la sëñ Daam Abdourahmane Lo wàcc. ndeysaan biñ demee mu am ak moom leer yooyu ndeysaan ginnaaw bi sëriñ Daam Abdourahmane Lo daa di wàcc Cheikh Mouhamadou Fadal suñu jàmbaar ja des fi ak soxna musli ndeysaan nga xam ne moom moo toppoon ci ay kilifaam ginnaaw bi la ko jël jox ko Cheikh Issa Diène ndeysaan moom la jox soxna musli bi mu ko joxee Cheikh Issa Diène soxna musli nekk ca Ndande Fall di ko liggéeyal liggéey bu rafet ndeysaan sàkku ci moom ngërëm ba am ko def fa lu rafet mu nekkoon jigéen ju man góor nekkoon jàmbaar lool liggéey foofu ca Ndande Fall liggéey boo xam ne ñëpp seere nañ ko. mu ginnaaw ba mu am ci ak moom sëriñ Abdou Salam Diène moom la am ak Cheikh Issa Diène ndeysaan nga xam ne tey jii fii may waxee ak yéen moom moo toog xalifa soxna musli ndeysaan moom sëriñ Abdou Salam Diène moom la am ak Cheikh Issa Diène ginnaaw bi Cheikh Issa Diène wàcc 1959 ci la Cheikh Issa Diène wàcc ndeysaan ginnaaw ba ndeysaan ba mu dëddoo ndeysaan ginnaaw ba Cheikh Mamadou Fadal daal koy jox sëriñ Amsatu Jaxate bi mu ko joxee mu sàkku ci moom ngërëm ba am ko ca liggéey fa liggéey bu rafet bu ñëpp seere ci njàmbaaram nga ak fonk kilifaam yi nga xam ne toppoon na seen ndigal ginnaaw bi nga xam ne way juram wa dëddu na ci saayir mu topp ci seen ndigal def leen way jur ñoom it ñu mat ko sëkk ndeysaan ci taxawaay bu rafet bi ak tàggat gi nga xam ne tàggat nañ ko soxna musli ginnaaw bi sëñ Amsatu Jaxate am nañ ci ndeysaan njaboot benn lañ ci am bu góor ndeysaan ci la am ak sëñ Amsatu Jaxate ndeysaan ginnaaw bi nag soxna musli mi ngi wàcc ci 1969 ci la soxna musli wàcc ci saayir ndeysaan mu mel ne dundam sax taxu koo bari noonu waaye nga gis liggéey bu rafet bi nga xam ne liggéey na ko ak yu rafet yi nga xam ne feeñal na ko ci biir liggéeyu sëriñ bi nga xam ne ndeysaan dañuy faral wax ne sëriñ bi koo indi rek ndeysaan mu wane boppam kon soxna musli nga gis ni nga xam ne takkoo woon na ko nekk ci ay ndigali kilifaam ginnaaw bi nag ndeysaan ci la wàcc fekki way juróom ndeysaan mu mel ne soxna musli loolu bokk na ci ay jaar-jaaram ndeysaan soxna musli nag mu nekk koo xam ne ku jàmbaare woon lool waaye tamit ak bëggam dañ koo xiirtaloon ci mbay lu mel ne wàllum mbay soxna musli da koo bëggoon nga xam ne daf ko daan faral di def lu baree bari ndeysaan mu mel ne kon daa defoon boppam ne góor yàlla moom la defoon boppam ndax mboolem loo xam ne góor yàlla dina ko def rek soxna musli ndeysaan kenn ëpp ku ci woon taxawaay nga xam ne da ko daan jëfee jëfin bu rafet comme niñ koy defee nga xam ne daana bay lu baree bari waaw day daan bay mbay mu bari sax nga xam ne da daan nangu boole kooku liggéeyam ak sàllooxam li nga xam ne mooy ñu baax ñooñ nga xam ne la ko kilifam yi dénkoon waaye tamit yàqalu ko woon dara ci nekkilu njabootam ak tamit ci nekkaayum ci këram nga xam ne ñoom ku ci nekk rek day mel ne da ngay indi sa dundu maam di ca xool nga xam ne soxna Jaaratullaa ñoom moom lañ daan roy kenn ku ci ne rek ndeysaan da nga daan xool ci jikkoom yooya di ca tegu nga xam ne jëluñu woon seen bopp rek def ko doomi sëriñ nga xam ne
ñoom sëriñ bi dafa nekk seen wayjur wëlbatiku ñu doon ay taalibey sëriñ bi nga xam ne bu ñu ñëwee rek dañuy xool lu rafet la nga xam ne seen wayjur wa bëgg na ko te seen mag yi nga xam ne ñoo fi nekk doon seeni jëwriñ luñ cay def rek fa suñu yéenee ñu man leen ca kon ñoom soxna yooyu tolluwaay boobu lañ toll woon kon jar na ñun ndeysaan ñuy roy ci ñoom ndax kat jamono jii da ngay jàpp ne lu góor man rek jigéen wutiwu ca dara te ñun ñëpp a yam ca yàlla waaw kon nag mboolem lu baax lépp rek jigéen ñi dañ koy xëccoo ci péye ba mu des yonent kon bu ñu jombale suñu bopp dara ndax ñoom ñii kat ay doomi kilifa lañ waaye tamit ñu amoonu taalibe lañ waaw nga xam ne jafe na lool ci jamono ndax ndeysaan seen wayjur nekkul seex rek ñu seexal seen bopp ndax kenn ku nekk xam na ne ku Sëriñ Tuubaa doon sa wayjur rek loolu rek day ndam waaw nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii doon simple taalibe yi dong nga xam ne yu gën a xeebu rek ak ndam lu rëy lañ am ci xeeñtu gi nga xam ne rek jege nañ ko lenn ci sëriñ bi waxuma la ak ñoom ñi nga xam ne nag dañoo bokk ci sëriñ bi muy seen wayjur waaw ndeysaan ñu jël loolu lépp nag suufeel seen bopp ba sàkku seen ngërëmi kilifa yooyu ba am ko kon segam ñoom ñooy kilifa yi te man loolu waxantuma laa ñun ñi nga xam ne ay taalibe yu xeebu lañ waaw ndeysaan kon képp kuy jigéen rek ñàkkuñu fu ñu roy nee naa leen soxna Jaara ëpp na ci ñun waaw ñii rek dañoo mat ay royukaay waaw ndeysaan ndax dañoo topp seen maam ja di xool la muy daan def ñu di ca nekk saa yu nekk rek te duñ ci bàyyi dara waaye nag boole ko fonk ga nga xam ne fonkoon nañ ko seen bopp ay soxna yu fonkoon seen bopp lañ moo xam ci col moo xam ci nekkin bi nga xam ne nekk nañ ko seeni dëkkandoo ak sàkku ngërëm gi ñuy sàkku ngërëm seen ngërëmul borom kër boole kook yar seenu njaboot loolu lépp dañ koo boole woon kon nag mën nañu sëkk ay royuwaay yoo xam ne suñu xoolee ci ñoom rek duñu juum benn yoon waaye tamit boole kook fonk kilifa mën nañ koo roy ci ñoom ndax kenn ku ci nekk ñoom ñii nga xam ne ñooy soxna yi ginnaaw ku ci fekkewul sa wayjur fekkante woog sa wayjur lu bari ka ca topp da nga koo jël def ko sa wayjur mu mat ko sëkk nga xam ne dañuy dem sax ba buñ xàmmeegul dañuy jàpp ne moom mooy seen wayjur kon loolu tamit ndeysaan lu mat a bàyyi xel la fonk kilifa googu nga xam ne fonkoon nañ ko ñoom ñooñu nga xam ne ñooy soxna yu baax nga xam ne day wane ne moom jigéen jombalewul dara jombu ko ci loo xamante ni ci lu baax la nga xam ne lépp loo xam ne luñ daan jël lu mu tuut dañ koy jël jébbal ko seen kilifa yooyu ndax di sàkku ci moom ngërëm kon ndeysaan mu mel ne jàngal nañu ni nga xam ne ni la soxna war a mel nga xam ne seen kilifa yooyu dañuy jug dem di leen ziyaare ji di sàkku ci ñoom ngërëm waaw ba am ko ginnaaw bi nga xam ne seen wayjur bi dëddu na lépp loo xamante ni tamit jigéen waru ko wala lu koy gàkkal la wala tamit luy tax ñu di la nawadi rek daawuñu ko xool mukk di ko def dañuy sol lu jot waaw nga gis ni daan soloo sol lu jot waaw sol lu jot loo xamante ni dara du la jaar fenn waaw ndeysaan loolu tamit mënees na koo jàngee ci moom ndeysaan mu mel ne jigéen ñi léegi sol gi rafet na lool da ngay gis koo xamante ni day xëy ci lu baax yendu fanaani ji ca église ndeysaan te jigéen kenn ku nekk xam ne dafa am valeur waaw jigéen moom mooy mànga seeb sunu borom lépp lu baax rek ci moom la jaar ñoom nag dañoo xamoon loolu waaw dañoo xamoon loolu bu baax a baax nga xam ne kenn ku nekk xam ne liñ ñu may ci suñuy xawra bariwut danoo fiir si ñun fiir goo xam ne liñ ñu may si suñuy xawra bariwut teewul loolu saa yu nekk rek dañ ca daan nekk moo xam mu tàng moo xam mu sedd léegi nag muuraay moom modd lañ ko def suñu jamono jii muuraay modd lañ ko def waaw da ngay jël tegoo sa kor rek boo defee sa sinap ba mel na nga war a mel ku la romb du ne kii laa gisoon loolu nag yaakaar naa ne sa bopp rek ngay naxoo kenn. kon nag jot na ñu changé waat suñu bopp kenn ku nekk xam nga sa bopp ginnaaw boo déggee nga wéet yeddaat sa bopp xool na nga mel
waaw la ca baax nga jël ko di ko jëfandikoo, la nga xam ne sa loraange lay doon te daf lay lor rek nga jël ko teg na le xam ne kat ku baax sa bopp rek nga baaxal. waaw waaye tamit soo safaanoo tamit sa bopp rek nga koy def man xamala saalihan fa li nafsi. waaw lu waaye def rek sa bopp. kon nañu defaraat suñu bopp sellalaat suñuy col ngir jëmmi sëriñ bi rek tax buñ ci xool kenn. man kat duma gis sëriñ Saliou Fall mi di yiwlu wala di mel wenn melokaan woo xamante ni damay bëgg sëriñ Saliou di ma tagg di ma naw ndax lan déedéet duma ko def. dama koy def ngir jëmmi sëriñ bi ngir wormaal xasidaam yii ndax képp koo xamante ni gis na ma xam ne man mii kat duruskatu xasida laa maa ngi ci daara ëttu waxtaane borom Touba war ngaa am loo xamante ni danga ma koy nawee ba faw foo ma gis rek di nga ne waajaa nga na le ndax am murit warul am complexe ci boppam. népp noo mel ci daara ji dee ko wone fépp foo toll. waaye yow booy dem ca daara ja yaa nga yiw ndax lan damay taseeg sama jëwriñ ya ca daara ja naa sol lu jot. waaw dama daan meesu naa teg fële pirig ba mën a yaay faal lu yaay faal moom léegi yomb na ku am xaalis doon yaay faal da ngay dem rek jënd sa ñetti njël boole kook sa ñetti caq boole kook say jaaro takk ba fees su ko defee nga romb ñu ne moom kat yaay faal baa nga na le aka mën a laxasaay waay laxasaay gaa jekk fekk na yow yaay faal googu gëmoo ko yaay faal ci xol lay nekk da nga koy dund mu doon naturel ci yow. suñu ñëwee fekk la ci kër gi nga doon yaay faal solin bu yiw ku taseeg yow ci mbedd ma na gis ci yow loolu bu ko defee loolu la lay nawee. waaye tamit di yiwlu ci biti te boo nekkee ci biir di sol la neex loolu kenn ku nekk na ko war a moytandiku surtout ñun ñi nga xam ne ñun jigéen ñi sax laay waxal. waaw kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax xam ne àdduna bii kat dëddu na te ma ngay dem te daw taxul nga mënees koo jot. loo ko gën a daw rek loo ko gën a jege rek mu gën laa daw. waaw te bàmmeel nag lépp loo fa deful rek doo ko fekk comme ni ko Serigne Saliou di waxee ndeysaan. liggéey bi nag lenn rek moo fi des muy liggéeyal sëriñ bi te nee naa leen képp ku ci jàpp rek perte nga. waaw liggéeyal sëriñ Touba dong moo fi doonu liggéey nañ am fulla jàpp ko ndax kat ginnaaw sëriñ bi dimbali nañu ci mbaaxam ci loo xam ne jàmbaar mayuñu ko dara mayuñu ko lu dul moom moo baax rek boole ñu ci boppam. kon ginnaaw boo xamante ni yaakaar nañ ne tegu nañ ci loxoy sëriñ bi kon nañ ko jàpp bu baax la muy def ñu cay xëy di ca gont lépp loo xamante ni gërëmu ko bëgg ko ñu di ko daw ndax kat suñu loraange dong la ñuy indil. waaw kon nag loolu nañ koy moytandiku bu baax a baax a baax. waaw ndax te xam ne képp koo xamante ni jëfe nga la neex rek bu ëllëgee da nga dajeeg la naqare comme na ko Serigne Touba di waxee ci Nahju. waaw kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. waaw xam ne liggéey bii suñu njëriñ dong la. waaw lépp luñ ci def rek suñ bopp lañ ko defal sëriñ bi moom li muy am na ko ba pare. lii lépp nag yéene ñu jàmm ak bëggam lu baax kon nag nañ ci xuus ci mbégte mi di ko dund saa bu nekk di saxal sëriñ bi suñuy xol fépp fu ñu toll. waaw di ko gëm di ko dund. waaw te kon su ko defee ñu gën a góorgóorlu waar rek gën a jëlaat soxna su baax si soxna Muslim Mbàkke mi nga xam ne moom lañ doon waxtaane tey ñu jël leen ci jikkoom yi di ko roy. waaw jàpp ci bu baax a baax ndax émission bi loolu rek moo ko tax a jóg. waaw ndax soxna jaara diis na sax si ñun waaye nañ leen roy ñoom ñii ndax seen liggéeyu maam ba rek moom lañ jël. su ko defee ñu gën a góorgóorluwaat ndax fi mu ne wax ju bari na lool ci soxna yi. waaw kenn ku nekk ak na ngay jugee na ngay bëggee sëriñ ba na nga koy toppee sëriñ Touba nag ci set ak laab ak nangu ak doylu ak gëm sa bopp loolu lañ koy jàppee. waaye leneen loo xamante ni yaa ngi ko yor di ko topp ak moom rek sëriñ bi soxlawu ko. waaw wommat bi gën a gaaw nag moom mooy xasida yi. waaw moom moo lay daal di yëkkati léegi yóbbu la ca moom. waaw boo bëggee gaaw a yegg ci sëriñ bi rek saxal ci xasida yi. waaw moo def ko wéttal fépp foo toll. waaw gën cee bàyyiwaat xel gën a góorgóorluwaat gën a takkaat laxasaay yi xam ne kat liggéey sëriñ Touba bii su fekkonte ni ñetti xaaj la benn xaaj bi rek defaguñ ko. waaw buñ naw li ñuy def am murit day moytandiku tamit di naw jëfam ndax am na mag mu ma daan wax naan ma murit bu demee ba yëg boppam rek ñàkk na lam amoon lépp li ñuy def buñ ci yëg dara nañ jël yëpp rek def ko àddee Serigne Touba xasida sax boo nu ko nëkk di ko jàng
neel fas yéene na liggéeyal Serigne Touba boo noppee ne addee borom Touba waaw bu ca sàkku dara Serigne bi xam na lépp waaw góorgóorlu bu baax a baax bul jël xasida gi ne da nga koy jàng ndax da ngaa bëgg dara wala da nga am dara déedéet da ngaa bëgg a génn fii problème yi dama koo bëgg a génn damaa bëgg a weesu yooyu yëpp buñ ko def waaw góorgóorluwaat bu baax rek. kon waa daara ji jërë ngeen jëf ñu ngi wàcce foofu kàddu yi ndeysaan di jéggulu bu baax a baax ci kàddu yi nga xam ne doon nañ ko wàcc ci seen kanam nekk kàddu yi xeebu lool donte sax waxewuñ suñu xam-xam waaye nag dañuy waxe suñu yéene rek ak bëggal ñëpp lu baax rek waaw ndeysaan soññee bi nag ñu ciy jiital suñu bopp waaw di gën a soññ suñu mbokki soxna yëpp rek ñu xam ne lépp luñ sàkku ci lu baax rek dinañ ko am waaw kon nañu sax ci lu baax rek ndax loolu rek moo nu war di jaajëfal suñu kilifa yi mboolem ñi nga xam ne doon nañ teewlu ak ñi dugg seegul yëpp ñu ngi leen di ziar bu lu takkoo takku ndeysaan di leen jox dig daje ba beneen altine rek incha allah ak ci yeneen émission waaw di ñaan soxna yi tamit ñu waajal ko bu baax a baax ndax ñoom it seen wàll mi ngi ci biir incha allah xadim waa kay jërë ngeen jëf